السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم بوكو انترنتي نون لين دي نيوات دي لين زيار خمنا غنيون غن نيو غيس توتي واي ني نيكون سي اي ليجنتي مو تاخون نيو غنيو ديف اي فيديو يو خانت ني توب دي سانسيبليزي دي وقتان يين سي ميرو فرونسي يوم ميغا خامتيني يوم يا ماي فرال دي سيف ماغ لاي نيان ngay partager vidéo yi mo gën di yaatu yow mi nga xamanteni abonné wu ci chaîne bi di Moussa Imam Sénégal abonné rek bu ko défé vidéo bi di gën di yaatu nga xamanteni ku ci mënul jot rek di ci mëna jot tay nak ñu bëggoon waxtaan ak yeen waxtaan bu am solo ba légui ci mbirum vérification yi nga xamanteni moy indi ay terrain is c'est-à-dire terrain non immatriculé té bu gën déggé lolu moy ci domaine national li tax ñu insister parce que gis nañ ni litige foncier ci bari bari ci walu wo lay gëndi nekké mo taxol ñu né souvent rek dañuy sensibiliser ci walu wo moy terrain domaine national ñu gën ko xam ci délibération souvent dañuy gis ay nit yo xamanteni dañuy am li nga xamanteni moy notification lo xamanteni maire rek mom moko signé. Ça ne veut pas dire que tamit lu mer rek signé rek bax comme ni ma lan koy waxe sama vidéo ñëk toujours délibération dañ koy def ci manam ay hectare manam espace bu yaatu bu ko défé nak moy jur yi nga xamanteni moy acte administratif yi nga xamanteni ay dom lañu manam ki la jaay da lay jox toujours délibération bi photocopie quarantaine bu féké ñu ko joxon à usage d'habitation ak photocopie quarantaine bu ko défé ak ki jënd té moy nga mën ko duggal ci mairie bi ñu gënël la acte administratif mais yoy yëpp aussi boy def démarche yoy des fois day bax bu lu nit di jaay ben parcelle bu 150 mètres carrés mo xam bu 200 mo xam bu 300 mètres carrés vérification yi dafa wara di sévère bi moy war nga dem ci mairie ba comme mën nga ko waxé ñu défal li nga xamanteni moy PV de vérification mais surtout ñu ci bari bari diñ ci bayyi xel comme boudé ay notification la lo xamanteni maire rek koy signé souvent di mën na nek li nga xamanteni moy ci titre jamb bu ngeen ko déggé moy mën na nek titre bo xamanteni c'est privé le titre foncier grave moy borom mën na la bayyi nga tabax fa ay gratiel mais bëss bu ko bëggé toj amul mindeef mo la taxaw bo du ko taj parce que lolu aussi dafa am solo pour ñu lay ça ne veut pas dire que rek am nga ben kayit rek kenn mënu la tejal sa kër non si kaw boko amé ci amine bu jaarul yoon mu nekk li nga xamanteni ci ay titre jamm ko dugg bu ko défé ya nga ci problème pour daldi réré lolu aussi baxna pour ñu lay waye tamit nit aussi bu féké da ngay jënd li di souf vérification physique yi amna solo manam mi nga xamanteni ñi dëkk ci quartier ba ña mo xam chef de quartier la mo xam imam la manam notable yi nga xamanteni dekk len ci quartier ga nga waxtan ak ñom ci walu ne len ah man de dama bëggon jënd terrain parce que fepp fo gis litige rek mu am xëccio rek dekk ndo yi fofu da nañ ko xam motax des fois da ngay gis terrain bo xamanteni terrain bu yaatu la mais kiko mom du nekk sax secteur bob mais toujours dafa am ko fay bay pour encore su ay nit ñëw taxaw rek dina ko wo wala mu ñëw laaj dal lu ngeen fi ut parce que gis nañu ñu ci bare bare ño xamanteni ci lolu rek lañu ay fexé outal le kayit bu ko défé ñu mëna def li nga xamanteni moy seeni jubali waye tamit baax nga aussi su fekke da ngay fay li nga xamanteni moy mutation nga jaar ci mairie bi jaar ci voie légale parce que sinon amna ci ay samba boy yo xamanteni tamit dañuy falsifier li nga xamanteni moy cachet di falsifier li nga xamanteni moy signature té comme niñ lañ koy waxé administration continuité c'est-à-dire man mën na wacc ëlëk keneen ñëw mo tax toujours loy def rek na leer nga xamanteni benen mairie bu ñëw dina xamanteni li mu ngi ci ay archive waye gis nañu fi ni ci sun réew yi souvent bu féké opposition dafa ñëw tok ba juk pouvoir ñëw souvent dañuy sér li nga xamanteni moy archive wala pouvoir tok ba juk opposition ñëw ñu sér té lolu warul mëna nekk pour yeen yi nga xamanteni tamit yene si baye xel yene investisseur yi ngeen di baye xel ci walu motax mbirum domaine national souvent boko jëne defal sa vérification physique manam ñew ci parcelle bi xol and ak géomètre xol nak lañ lay jaay man nako boudé 150 wala 200 wala manké wul yoy yëpp tamit daf ci am solo
nga xol aussi li nga xamanteni moy ci walu mairie ba ñom tamit ñu xolal la vérification yépp ni mu démé aussi nax site bi tamit duggul ci tolu jambour yoy aussi daf ci am solo nax terrain bi respecté na ay normes nax laalu kenen yoy yépp ëlëk boy duggal nikat pour am sa bay yoy yépp dañ koy xol parce que luko may rek bu fekké tol bi dafa dugg ci benen tolu jambour rek mën nañ ko jappé li nga xamanteni moy litige foncier tay bokk yi li la len indi lol numéro téléphone bi 77 887 25 13 77 887 25 13 mo nek aussi ci WhatsApp bi kon duñu def rek luddul ñu jox len dig dajé rek ba ci bi semaine bi inshallah ak yeneeni vidéo jangeen jëf.